السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى السيد الدكتور أحمد لو من لا عبد العزيز توري fii ci Fass dama doon déglu dama doon xool def istiraad ay yenn ci anawin yu ci ba yem ci fatwa boo def mu jëm ci bisu tabaski bi ka doon laaj dafa wax ne Ibnu Usaymin dafa wax bisu tabaski ci diggante Makka ak meneenum réew bu fekkee ni ko daa nekk ci meneen réew na topp gisu ko waa réew mooma bu fekkee daa wuute gisu Makka nga ne loolu amul nga ne Usaymin waxut loolu. docteur man ku bañ xilaaf laa diggante jullit ñi ku ko bañ la xam naa ne xilaaf boobu moom damaa judd fekk ko fi ndax man maa ngi fàttaliku maqaal bi ma jëkk a bind wala bokk na ci ma jëkk a bind di ko wan sam papa booba sorewul ak ay 1900 yaakaar naa booba daal 1970 moom booba agseegul xam naa ne jiitu ne 1970 li mu ko jiitoo nag bariwul ma di ca tawat tàqalikoo gi nekk ci biir jullit ñi te booba sax mbirum maanaam ngirum Ibaadu Rahmaan ak seegul amagu fi falaax moom yàgg na fi waaye Ibaadu Rahmaan boobu amagul Daarul Istiqaama itam amagul ma di ci tawat rek wan ko sam papa waaye dafa ma ne pour benn jullit ñi de ak tàqalikoo gi ni mu mettee man ak Serigne Modou Moustapha moom Sëñ Touba dox nañ ci ba tàyyi pour bëgg a benn li jullit ñi waaye mu jafe lool. man naka jekk dama mos di bëgg lu benn li jullit ñi waaye nag bëgg a bennoo ak bëgg a bennale ba tax nga nekk ci réew yàlla xamal la dara ci xam-xam nga dégg lu wuuteeg loola ñu di ko wax nga bëgg jàmm ba tax nga ne cell damay ragal bu yàggee mu doon leneen wa saakitu an il xaq cheytaanul axras loolu nga ne Usaymin waxu ko moom laa la bëgg a yónnee fu mu ko waxe demal ci alfatawa fatawa ibnu Usaymin juzu 20 صفحة 47 فتاوى ابن عثيمين جزء 20 النسخة الإلكترونية صفحة 47 ما نريد لا يوني جزء بوب صح تيري بي تيت نغا اوبي page 47 تيت نغا xool dinaa ci boole wóodd boo xam ne la ca paas ba moom laa def ci wóodd ba la joxe nga jàng ko ci wóodd bi soo paree nga ubbi téere bi page 47 nga jàng ko dangay gis ne Usaymin dafa wax ni nit ki bu fekkee dafa nekk ci réew weeru tabaski teru bis bu bokkut ak ba mu teru ca Màkka dafa joxe misaal def ni su fekkee réew ma nga ne dañoo jëkk a gis weeru waa Màkka nga xam ne ñoom seen bisub juróom-ñeent mooy bisub juróom-ñett ca Makka mu ne kon ñoom seen bisu woor mooy juróom-ñeent ca bis biñ ko gis ci réew mooma seen bisu tabaski mooy fukk ci bis biñ gis ci réew mooma ndax yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yati al-hilaali wa aftiru li ru'yatihi te ñoom waa réew mi gisuñu ko loolu la wax mu ne ndaxte su fekkee ñoom waa réew mooma dañoo gis weer wa mu teddu ba ca ëllëg sa waa Màkka door koo gis kon ñoom bisub Arafa ca Màkka bisub tabaski la ci ñoom ci bisub tabaski kenn du ko woor mu ne naka noonu tam bu fekkee aksi bi la te moo di waa Màkka dañoo gis weer wa ba ca ëllëg sa ñoom waa réew ma ñu door koo gis mu ne su boobaa waa réew ma bu ñu amee juróom
ñetti fan waa Màkka am juróom-ñeent masalan koy ñoom seen juróom-ñeent ñoom waa réew moom la ñu war a woor muy fukk ci Màkka ma ngoog ca ëllëg sa ci seen fukk ci la ñu war a tabaski loolu mi ngi ci fatawa ibn Usaymin al juz'ul 20 safha 47 maa ngi lay yónnee fatwa bi di lay yónnee juz'i bi mu ne ba nga xam ne kon ibn Usaymin moom wax na loolu ala kulli xaal min al ahwal man bi ma gisee fatwa bi damaa dajeeg moom ci net bi rek waaye pour bëgg lu wóor dafa tax mën naa dem ba ca téere ba ma ubbi fatawa ibnu Usaymin seet juzu ba mu wax mooy juzu 20 ma ubbi ko dem ba ci juzu ba ci fatawa ba jàng ko foofa yow maa ngi la koy yónnee mbir mi nag mbirum diine la mbirum ajjana wala safara moom la nekk ci réew nag ñi dafa wax ay masala nga xam ca dara ba noppi ne cel ndax bëgg a juboo wala ne cel ndax am na ay gone yu réew yoo xam ne dañuy topp ay nit yoo xam ne man dégg naa ci réew mi loo xam ne jàpp naa ne yow xanaa déggoo ko dégg naa ci réew mi ñuy wax ay kilifay diine di leen takfiir di wax ñoom ay wax yu ñaaw man damaa jëlee takfiir waaye jëmmi sàllaw la ji rek jaar ci tur mel ni kuy tudd ngoog di wax ay waxin yoo xam ne wax loolu moom li mën a indi ci tafriqa bayna al muslimin rek te itam yadur wala yanfa day lor te du jëriñ ndare nag ñu wax ni Sénégal moom ñi fi ay jullit rek ñooy ñi ñuy tudd as-salafiyya ay suufi yi ne ay yéefar lañu loolu tam wax ay xale la waaye yooyu yëpp du jëriñ dara te dana lor lu bari te ñuy gàddu masuliya ba nag mooy ña jiite daawa boobu maa ngi lay yónnee lii. ki moom nee na dafa bëggoon ku ko ubbee ci wàllu tabaski gi nga xam ni ci la ñu nekk ren muy Arabie Saoudite ñoom samedi la ñu def seen yawmu Arafa kon dimanche mooy seen tabaski nee na Sénégal ñoom seen yawmu Arafa dimanche lañu ko def kon altine nekk seen tabaski muy laaj nag ndax loolu mën na nekk wala déet ndax dafa dégg borom xam-xam bu ci doon wax mu ni réew mu nekk ak gisinu boppam mu ni Cheikh Ousaymin sax loolu la wax mu ni kon réew mu nekk ak gisinu boppam kon réew mu nekk dafay am yawmu Arafa boppam muy laaj nag loolu daal nu mu mën a demee bëgg ñu ubbee ko ci. alhamdulilah yawmu Arafa benn bés la ci àdduna Sénégal amut yawmu Arafa yawmu Arafa mooy bis ba nit ñi di taxaw ci Arafa képp du bis ba ko jiitu du bis ba ca tegu benn bis boobu la waxit ne réew mu nekk ak gisub boppam loolu du waxi xam-xam ndax weer wi du yaari weer du yet wenn weer la te ku jot xabaar bi ku nekk lay sunu borom tabaraka wa taala tege na ci sa kaw képp koo xam ne xabaaru feeñu gu weer dugg na ci sa nopp bii mu wóor la ne ay jullit ñoo wax ne ñoo ko gis ak réew muñ mën a nekk loolu da lay wax xalaatu suñ digganteeg Màkka bis dafay dox loolu ci boppam daa war a génn bopp yi bis bii nuy julli àjjuma ñoom ci la ñuy julli àjjuma ki nga bokkal julli àjjuma nag munoo wax ne bu tabaski dikkee man damay tabaski day tabaski ba ca suba sax man ma door a tabaski kon kay yéen bu fekkee njuumte daa am ci bis yi wala dañoo rawante bis kon ñoom suñ jullee àjjuma ba ca suba sax ci lañ war a julli àjjuma kon waaye kenn ku nekk xam na ne bi rawante wuñ bis li fi des nag mooy ndax wóolu nañ leen ba seenu gis nu mën cee jël comme ni nuy wóoloo waa Nigéria wóoloo noonu waa Mauritanie wóoloo noonu waa Maroc wóoloo noonu waa jeneen nga xam ne seenu xabaar bu dikkee nu mën koo jëfandikoo su fekkee kóolati googu war a dox diggante jullit yi am na saa bu weer wi feeñee ci am réew ña ca des dañoo war a jël xabaar boobu su feeñoon Sénégal it waa Maroc ak Égypte ak Arabie Saoudite yëpp dañ ko war a jël ndax ñi ngi koy def wala defuñu ko loola ci ñoom lay dellu suñ ko defut defuñu la leen waroon loolu mu wax ne Ibnu Usaymin loolu la ubbee wax ne réew mu nekk ak akub gisam déedéet loolu moom amut ubbeewut loolu
li muy wax kay moom mooy su fekkee ne jëmmi fatwa daa organisé wu ci am réew ba ñu xam ne réew mi organisé nañ ko ba benn commission képp moo fi nekk boo xam ne moom la état bi samp mu yore àtte ba saa bu ne weer wa feeñ na su boobaa ñëpp dañoo war a jàpp ca loola. loolu mooy li wér ci réew mu organisé wu ndax dañoo xam ne xukmul xaakimi yarfaul xilaaf su fekkee ne ki nekk amirul muminina wala ñu tudde ko waliwil amr moo xam tur wuñ ko mën a jox moom moo xas teg commission boo xam ne xam na ni bi mu ko daataan teg càmbar na waa réew mi ba fenn fu ne mu tànne fa borom xam-xam ñëw teg ko fi ñoom ñëpp ñu ànd di diisoo te kenn galgalu leen kenn doxul seen diggante ak lenn waaye la ñuy def ñu teg ko ci xam-xam su boobaa suñ déclaré jaarale ko ca état ba ñu déclaré ne weeru kat feeñ na su boobaa la jaadu mooy jëfee la taxaw waaye lu dul loolu nag Cheikh Ibn Usaymin foofu lay waxe xam nga ne kenn mënta nekk Arabie Saoudite ak nañ organisé ci wàllu weer ab borom xam-xam nga di ko laaj naan ko ndax manees na commission bi déclaré ba pare nga jëfe lool da lay wax ne déedéet wallahu taala alam. jazakumullahu xayran cheikhana. kii moom dafay laaj boo xam ni moog bi jàll xaw nañoo am ak lënkaloo. nee na ñoom Mauritanie la ñu nekk te Mauritanie def nañu déclaration wax ni ñoom altine la ñuy tabaski muy laaj nag ñoom ña fa nekk te di sénégalais nan la ñuy def ndax julli gi moom déggoon na ni docteur di wax ni julli tabaski moom ci bis bi dong lañ ko mën a def mu ni kon ñoom nan la ñu war a def daal ndax am nañ ci jaaxle muy laaj lan la ñu war a def. alhamdulilah ñooñu nekk Mauritanie wala feneen li ñuy junj foofu mooy mépp réew moo xam ne organisé wu na ba benn jumtuwaay fa nekk boo xam ne mooy yëgle weer moo xam ab commission lañ ko tudde wala ab ministère wala ab direction wala luñ ko def nga xam ne ñoo yore wàllu weer ñoom dong te ñoom la fa état ba teg suñ déclaré ne nii la su boobaa nit ñi suñ ca tënkoo alhamdulilah su fekkee noona la dëpp naag moom su dul noona ñoom amuñu ci bakkaar kane noona la te du noona bu boobaa moo koy gàddu moo tax réew mu organisé wu mu nekk la ko organisé dañ ko war a déggal di ko topp su fekkee ne yëgle na lu mel noona wallahu taala a'lam.